asalaamaaleykum très cher leader tey dañuy ñëwoon ngir waxtaan ak yéen ci wàllum investissement bourse maanaam actionnariat balay loolu dama leen di présenter suñu leader bi ñu ko war a defal mu tudd Modou Makhtar Mbaye nekk un formateur en crypto-monnaie waaye tamit nekk représentant national MLC ingénierie di ci def liggéey bu am solo Modou Makhtar dama lay laaj sama question bu njëkk mooy lan mooy investissement. Voilà, merci beaucoup Moustapha. Donc ñu ngi lay fay aussi di la ziar. Voilà, donc Modou Makhtar wala Al Makhtar comme niñ ko gën a xamee. Donc effectivement Modou Makhtar Mbaye nekk représentant national fii ci Sénégal bu MLC. Donc maa ngi ziar yéen ñëpp donc yéen ñëpp ñi nga xam ne ñu seetaan. Voilà, donc sa laaj bi am na solo. ñu war a wax ci li nga xamante ne moom mooy wàllum actionnariat wala lan mooy investissement dëgg. Voilà, investissement nag mën nañu ko définir ci façon yu bari am na ay façon investissement yu bari. Voilà, bi ci njëkk am na investissement li nga xamante ne moom mooy en soi-même. Voilà, muy nit ki investir bi muy investir ci boppam ci côté xam-xam naka lay yokkee li nga xamante ne moom mooy xam-xam moo xam à travers des formations à travers li nga xamante ne moom mooy lire ay livres ainsi de suite ak expérience. Voilà. Donc bu ñu waxee investissement bi nga xamante ni nag tey moom mooy ci côté finance mooy lan nit ki génn xaalisam jël xaalisam dugal ko fenn jël xaalis boobu noonu apporter ko leneen maanaam jural ko leneen loolu moom mooy investissement donc mën na nekk nag domaine yu bare mais ci gàttal bu ñu waxee investissement kon loolu lañ ci tudd. jërëjëf Modou Makhtar kon ngeen dégg li mu wax mu nekk lu am solo kon investissement dafa am ñaari pàcc. li ci njëkk mooy nga investir sa bopp. ginnaaw bi loolu jàllee nga doog a jël sa xaalis nga dugal ko fenn ngir fi ay at li ñëw mën la jural leneen léegi damay ñëw ci ñaareelu question bi ba tey ma bëgg la laaj maanaam man lan moo tax ma war a investir. D'accord, merci beaucoup Moustapha ci ñaareelu laaj boobu noonu mu nekk lu am solo nit ki lan moo tax nga war a investir donc bari na waaw bi ci njëkk xaalis. boo ko tegee rek mu toog day ñàkk valeur. loolu la ñuy woowee lan inflation maanaam li tax nga war a investir bi ci njëkk mooy bu fekkee sa xaalis da nga ko teg benn place maanaam day ñàkk valeur parce que li ko waral moom mooy inflation mooy prix yi nga xam te ni tey li nga doon jënd li nga mënoon a jënd tey ci 10 000 francs suba doo ko mën a jënd ci 10 000 francs voilà ki amoon 1 million at mi jàll wala ñaari at yi jàll 1 million yi li mu mënoon dem mu mënatu ko tey voilà donc parce que prix yi day gën a seer xaalis bi aussi day mel ne lu gën a ñàkk valeur. bokk na ci ñaareel bi tax nga war a investir aussi moom mooy lan jamono bi ñu toll opportunité yi dafa ubbeeku maanaam opportunité yi dafa bari donc bari na ay façon investissement yu bari yoo xam ne tey lañ ko am mais peut-être amutoon def mel ne crypto-monnaie mi ngi fi lu mel ne wàllum actionnariat lu mel ne wàllum immobilier bi nga xam ne yàgg na fi loolu lan ni ki def ci investir parce que lan loolu li ko différencier ak li nga xam te ne moom laa la wax léegi teg sa xaalis moo xam ci banque wala nga denc ko fii day yokk voilà sa xaalis mën nay jël bu baax a baax li nga xam te ni moom mooy valeur voilà donc bokk na ci li tax nit ki war a investir aussi mooy lan fexe ba am li nga xam te moom mooy liberté financière voilà parce que su fekkee tey da nga nekk salarié donc di liggéey même su fekkoon da ngay fayeeku 1 million wala 2 millions francs CFA même par weer mën nga def sa calcul fii ak 10 ans wala même 30 ans de service 40 ans de service yi di nga xam ñaata ngay gagné la donc le mag ma waxoon donc ñàkk wërsëg nag weesu nga xam ñaata ngay gagné par at waxuma la nag nga xam 40 ans wala 50 ans yi di ñëw ñaata ngay gagné parce que soo ko defee lii problème bi mooy par exemple même su fekkoon da ngay gagné 2 millions di nga xam boo jëloon sa machine calcul léegi di nga xam 2 millions yi maanaam fii ak 30 ans ñaata ngay am ñaareel ba itam boo xoolee loolu lépp du caagi ne loolu fay nekk pourtant plus 30 ans yi loolu dafa des maanaam salaire balaa moo ñëw da ngay gis ne salaire day daal di jeex voilà kon même bu fekkoon def nga sa calcul nga ne ci biir li nga xam te ne moom mooy 5 ans wala 4 ans yi dinaa gagné temps loolu da nga xam exactement montant bi nga gagné 30 ans yi mais da ngay gis ne montant boobu moom même du fekkante voilà donc kon contrairement ak bu fekkoon nit ki dafa jël li nga xam te ne moom mooy xaalisam investir ko ci dara xaalis boobu noonu day circuler di continuer di ko générer xaalis nga xam ne day di nga xam te ni moom dootul lié ak li nga xam te ni moom mooy temps voilà donc loolu moom mooy ñaareel point bokk na ci li tax nit ki war a investir aussi moom mooy am liberté de choix bu ñu waxee am liberté de choix moom mooy lan maanaam nit ki liggéey bi nga xam te ne tey moom la nekk def bu koy def parce que liggéey bi daf ko bëgg voilà bari na tey ay salariés wala ay nit ñoo xam te ne tey liggéey bi ñu nekk du caag ne lii seen passion la déedéet
mais dañu amul choix moo tax ñu koy def donc bokk na ci li tax nga war a investir aussi boo dee investir sa xaalis boobu di la jural leneen dina tax nga am liberté de choix nga xam ne nit ki nekkatoo di liggéey bi ngay def pour xaalis déedéet mais da nga ko bëgg ak amour bi nga xamante ni ak passion bi nga xamante ni moom moo tax nga koy def kon yii yenn la ci yi nga xamante ni tey war na tax nit ki investir bu baax a baax a baax. macha allah Modou Makhtar am na solo trop ci leeral yi. donc dama ci déggee mooy bu fekkente ne. da nga bëgg liberté financière. investissement moo la ko mën a may. effectivement donc nag bu fekkee ne sécurité ngay war nag. kon boo waa yow bu dee investir. toogal foofu ñu lay mosal chaque weer. nga yàpp ne loolu mooy wéy. kon yow sécurité ngay war benn bi may jeexale mooy. en tant que représentant MLC fii ci Sénégal. mu nekk liggéey bu am solo comme ni ma ko waxee ci début bi. maanaam man lan moo tax ma war a jël sama xaalis def ko ci MLC. MLC ban potentiel la am ba war a jël sama xaalis def ko. d'accord merci beaucoup Moustapha ci question boobu noonu vraiment revenir ci question bi dinaa wax exactement MLC lan lay def ku wax wala MLC wax li nga xam ne mooy actionnariat donc day baax aussi ñu leeral lan mooy action balaa ñu dugg ci loolu comme que wax nañ investissement jox naa la façon investissement yu bari investissement en soi investissement ci wàllum immobilier crypto-monnaie ak li nga xam ne mooy actionnariat donc kon question bi nga posé muy wax ci MLC damay kon concentré wu ci point boobu muy wàllum action voilà action moom mooy lan boo ko déggee mooy nga am cër wala nga am pàcc wala nga am wàll ci entreprise nit ki nag loo am wàll bu ñuy sedd la ci macha allah voilà donc kon loolu moom mooy action tey par exemple Moustapha bëgg nga taxawal benn entreprise boo xamante ni tey nga ne soxla nga benn 10 millions par exemple soxla nga 10 millions léegi am nga 5 millions léegi yeneen 5 millions yi da nga am ay choix yu bari naka ngay def ba jot ci mooy lan man nga dem banque lépp ñu lebal la ko mais par exemple su fekkee da nga def loolu banque pour nga mu lebal la xaalis da ngay am garantie benn nga ñëw tayle sa kër wala nga tayle sa ay biens yoo xamante ni tey mooy tax mu mën la lebal xaalis boobu noonu ñaareel ba itam li nga xamante ni moom mooy mën nga ko def mooy nga dem leb borom xaalis par exemple bu la lebalee itam da nga gis ne boo amee 50% mu am 50% ci sa entreprise donc ni nga bëgg a doxalee sa entreprise noonu doole ji nga monopole bi nga soxla dëgg-dëgg mën nga ko bañ a am mais am nga troisième choix ñetteelu tànneef mooy lan nga ubbi sa entreprise def ko ay pàcc def ko ay wàll li ñuy wax wala def ko ay action ku nekk mën ci investir maanaam ubbi ko ñëpp voilà su ko defee Moustapha ñëw investir ci li nga xamante ni moom mooy 1 million kon 1 million ci 10 millions ñaata pourcentage la 10% voilà man ma ñëw investir li nga xam ne moom mooy 500 000 kon maa moom 5% entreprise cela veut dire quoi sa projet boobu nga xam ne moom nga teg moo xam benn centre bu mag boo bëgg a ubbi fii ci Ndakaaru la par exemple centre boobu noonu bi ñuy commencé li nga xam li nga wax te moom 10 millions nga soxla léegi teg nga am nga sa place commencé nga dugal say bagage di jaay est-ce que damay ñëw rek directement ne la xëy ne la jox ma sama xaalis déedéet voilà mais da nga dajale woon xaalis boobu noonu loolu la ñuy woowee levée de fonds wala financement li nga xam moom mooy participatif voilà comme que dugal nga ci sa xaalis ma dugal ci sama xaalis kenn dugal ci xaalisam ba entreprise bi commencé màgg ba nga dem par exemple am naa fii Dakar am benn Saint-Louis am li nga xam ne moom mooy Mbour am li nga xam ne moom benn mooy Touba kon am naa léegi 4 ba 5 li nga xam te moom mooy place yu mag yoo xam te ne ñu ngi def la même chose est-ce que kon dama lay laaj Moustapha est-ce que jàpp nga ne kon entreprise bi ba léegi capital am 10 millions la non voilà kon tey mën nañ ko natt ci li nga xam te ne moom capital dañu ne 100 millions la par exemple kon cela veut dire que ne sa 5 millions yow mi moom 50% entreprise bi ñaata la yaa ngi ak 50 millions déjà man mi ci yow mi ci def ki ci defoon li nga xam te moom mooy 1 million mi ngi 10 millions parce que 10% li nga xam te moom mooy 100 millions 10 millions la 5% bi 5 millions la ki ci defoon 50 millions kon action bi premièrement day jël valeur boobu moo ci njëkk ni nga ci mën a amee xaalis ci wàllum actionnariat ñaareel ba itam day def li nga xam te ni moom mooy ki nga xam ne dafa am action ci entreprise am na droit li jëm li nga xam ne moom la yooyu dividende loolu nag pour jox la exemple bi gën a simple pour que kii seetaan mën ko comprendre mooy lan kër gi nga xam te ne tey da nga ko jënd di ko luyee moo xam dëkk nga fa la dëkkoo fa locataire yi fa nekk même buñ fa defee 10 ans 20 ans 30 ans teewul à chaque fois maanaam chaque weer ñu ngi lay dugalal xaalis kon sa kër googu gis nga ne li muy diire lépp biir 30 ans yi mi ngi lay dugal xaalis cela veut dire que boo moytuwul sax dem na ba fay la maanaam la nga ca dugaloon génn na bu yàgg te teewul pourtant kër gi ba nga koy jënd yaa ngi ci defoon li nga xam ne moom mooy 20 millions tey boo doon jaayaat kër gi mi ngi yor valeur 100 millions wala 50 millions kon benn day jël valeur kon action day jël valeur mooy bu njëkk ci sa capital day yokk ñaareel ba itam sa action yi nga xam ne da nga ko am ci entreprise fii ak entreprise mi ngi continuer di dund yow ngay continuer di ci jot ci bénéfice parce que ni ma la ko waxee entreprise bu nekk nag mooy xool ni mu koy doxalee moo xam mën nañ ne par 3 mois par 6 mois wala par 1 an lay fay dividende ñi pour ñu ko am ñi seetaan pour ñu comprendre bu ñu waxee dividende lan lañ ci mooy lan weesuwul bénéfice yi nga xam ne entreprise daf koy réaliser di ko jox ñi nga xam te ni ñoom ñooy ay investisseurs ginnaaw